yàlla nga yóbbu ko woon nga yóbbu ci sa bopp tey moom sama xol dafa fees dafa leen gisul ba gisul mbégte la. jërëjëf yow promoteur nee na tey li fi ñëw na dañu fi gërëm mooy kóllëre waaye dafa ne ki may jox kàddu gi day borom bët bi ki may jox kàddu gi day borom làmb ji ki may jox kàddu gi day borom mbay ki may jox kàddu gi day buru mbay waaye ki may jox kàddu gi kooku moom moo ne kooku mooy borom bët bi tey lii na pour tey dañu yëkkati kàddu gi jox la dama wax ne ñu lay gënal lañ pour kàddu yaa ngi doon. asalaamaaleykum asalaamaaleykum waa Bambey asalaamaaleykum waa lamb ji dañoo wax ne borom ngoy léegi boole naa ci Bambey boole naa ci Diourbel boole naa ci Diourbel maa moom Diourbel léegi leer na wala leer leer na kii laa ko bokkal mu ngi nii di ñoo desal gi di ñoo desal gi ñun ñoo fa nekk Sénégal ñoom ñoo fa nekk kooku mooy président bi kooku mooy Diégu Faye waaw waaw kooku mooy Diégu Faye ak Ndondol maa ngi nii nag bii la bëgg ko wax dañoo ñeme ci li ñu nekk ku mu neex suma ñibbi la sax suma ku mu neex ma yaa def ma ko def ku mu neex waaw waaw ku mu neex boo ñibbee nga fekki ko mu wala lu leer nañ ñu nga ñibbi waaw waaw dene dama nga ko ne dal kooku mooy Malick Faye ak sant gi jëg waaw waaw nawet dina ne ne maa ci jëm ay jëndee waaw waaw kooku mooy suñu père waaw waaw mu ngi leen di sant di leen gërëm Baye maa ngi leen di wax ne famille Soro Touba mu ne loo dugg di man lu ma dugg di nekk dara mu ne dégg naa li ngay wax dégg li ngay def